li tax ñu woote waat dañu am démarche boo xam ne bu constante la depuis ba coalition bi am ak léegi dañ ne askan wee ñu ñor askan wee ñu tax jóg askan wi la ñuy yëngatul ak askan wi la ñu bëgg a ànd liggéeyal askan weeg réew mi ba tax na lépp lu xew lépp lu am dañuy jël temps waxtaan ak askan wi wax leen li xew donc jërëjëf yéen jaaraama yéen mais jërëjëf askan wi nga xam ne aussi may nañu nopp dénk nañu seeni bët te àndoon nañu ñun di wax ak a jëf solo daje bi tey nag xam naa ne ñu bari ci yéen xaw nañ ko foog xaw nañ ko njort parce que depuis 10 jours bi ñu jógee ci événement 8 bi ba léegi ñoo ngi waajal événement 17 bi lépp lu ci war ci wax ci dox ci dajale ci dem ci nit ñi di dem ci dëkk yi di dem seeti kër nit ñi ñu ngi koy dox xëy na looloo tax nos amis d'enfance d'en face ont commencé à paniquer panique boobu moom moo waral lii ngeen gis fan yi ñetti fan yii pourquoi ma ne ñetti fan yii parce que bi ci jiitu mooy lii ñoom Déthié waxtaanoon ak yéen depuis cette forfaiture du Conseil constitutionnel depuis cette énième forfaiture d'ailleurs du Conseil constitutionnel ñu ngi woon ci waxtaan ak yéen mais surtout di jëli initiative di dox li ñu war dox parce que li nga xam ni moo caractérisé waa Yewwi Askan Wi mooy lu ñuy dox rek dañ koy wékk ci yoon dañ koy waxtaane dañ koy doxe ba pare jëfe ko bi Déthié ñoom demee ministère de l'intérieur waa DG dañ leen wax lañ leen wax ñoom nettil nañ leen ko su ma ciy dellu si c'est pour wax rek ni li nga xam ni moom la ministère de l'intérieur à travers la DGE def Déthié daf leen laaj lu simple dafa ni leen R58 l'article R58 est très clair R58 dafa ne bulletin de vote bu ne war na am photo wu tête de liste en plus sigle ak tur yi ak sant yi ak métier profession yi mais li tax ma di ci dellu si mooy Déthié daf leen laaj lu ñu tontuwul Déthié dafa ni leen biñ nee ko dañ lay jox bulletin bu dul am photo dafa ni leen wax leen ma fu ngeen ko wékk et c'est ça qui est important mais li gën a am solo mooy dafa leen laaj leneen dafa ni leen décision bi ngeen jële non seulement wax leen ma fi ngeen ko wékk mais notifier ma leen ma ko parce que ñëpp xam nañ ni en matière électorale l'autorité chargée d'organiser les élections lu mu décider da ko war notifier liste yi nga xam ne ñoo nekk en compétition pour lu mu war def suy dem yoon ak suy dem recours ak le mu am ko mais mbirum violation R58 bi leen Déthié laajee notification dañu bañ xanaa nekkuñu ci dëgg pourtant loolu lañ yàkkamti woon loolu dama bëgg ngeen xam lu tax Déthié ni du leen signer BAT suñ ko notifié wuloon suy def recours wala muy def leneen day am mais ñoom ñoo bañ li tax bëgguñu ko def nag ñoom ñoo ko xam dama bëgg sénégalais yi jàpp maa tey bi nga xam ni moo fi ne maa tey bi nga xam ni DGE bañ koy créer te ki ko jëkkoon yor doon inspecteur général d'État xam nga ndax ngeen koy fàttaliku 2012
ki jiite woon DGE te ñu mujj ko def ministre délégué te mu organiser élection yi kookoo indi alternance ba ki fi nekk tey falu fi xam nga ndax yéen koy fàttaliku. cette même DGE encore nga xam ne dañuy fexe ba dañ koy jox ci administration koo xam ne day nekk ci corps boo xam ne warul far warul ànd DGE boobu moo faillir bi pas moom moo faillir et c'est en cela que képp ku gëm état da ngay am kersa parce que l'administration est écrite soo jëlee décision bala nga ma ko bala moom ma doon applicable il faut nga bind ko walla nga taf ko pour qu'on dise que nul n'en ignore donc loolu dama koy fàttali rek pour ngeen xam lu tax Déthié est fondé à ne pas viser l'arrêté le BAT parce que ñaari étape la Déthié day viser BAT bi ministre bi mooy signer BAT bi dama bëgg ngeen xam responsabilité ku nekk ci boobu processus mais expliquer na leen ko ñun la ñu laajoon la ñuy laajaat on veut que notre tête de liste soit sur le bulletin de vote comme le stipule l'article R58 du L de R58 du code électoral beneen njombe bi am mooy ce gouverneur qui est venu s'immiscer dans le débat électoral. Qu'est-ce que le gouverneur vient faire là-dedans? Pour relayer un communiqué du CNRA. ñëpp xam nañ ni suñu masaan tollu fii ci élection CNRA day fàttali mbirum campagne déguisée mbirum propagande déguisée ñëpp xam nañ ko parce que L61 su ngeen xoolee le premier paragraphe qui est le paragraphe générique dafa expliquer ni dañu tere propagande déguisée à travers ou par le support des médias publics et privés après ñu expliquer lan mooy campagne déguisée donc xam nga li ñu làkk lu leer la et du fi lu bees cette disposition de la loi existe depuis 1992 bu njëkk gouvernement yi loolu lañu daan def su élection jotee ñaari weer les médias d'État couvrir déplacement ministres yi premier ministre président ñuy inaugurer que Yatta Yumbey c'est l'opposition d'alors qui en avait fait une réclamation et le président Abdou Diouf avait donné son accord loolu le gouverneur bi wëlbati pour bëgg a wéer ab interdiction lu ci yoonam qu'est-ce qu'il est venu faire comme disait kañ le gouverneur doon relais wu CNRA alors pourquoi ma dellu ci ñaari point yooyu dama dellu ci ñaari point pour wax leen nag li tax ñu du dajeeg yéen tey manifestation bi ñu war def le 17 te fas yéene ko def incha allah dañu dem police ak Déthié ak Cheikh Tidiane Youm ñu def déposition parce que ñun lu ci nekk dañ koy awale yoon bi ñu defee déposition ñetti waxtu la 15 heures ba 18 heures lañ fa téye ba ñuy génn la ñu mujj jàpp mooy dañ ñu fàttali ni L61 waaw nan ngeen di def ak moom ñun leen L61 concerné wuñu L61 ak communiqué CNRA concerné wuñu parce que ñun suñuy def suñu manifestation du propagande du campagne déguisée du ñu wane candidat du ñu wane bulletin de vote état bi à travers certains de ces segments dafa am lu mu ñu teg saa yu ñu ko tegee ñu woo askan wi pour waxtaan ak ñoom waxuñu ku ñu voteel waxuñu ku ñu tànn waxuñu bulletin donc nous ne sommes pas concernés par L61 et je l'ai dit au commissaire de police ñu ñëpp ñu fàttali ko donc suñu ñëwee tey ñu convoqué ñu 15 heures
man Déthié ak Cheikh Youm ñu ñëw le commissaire ni ñu génneel ñu ñaari këyit benn bi c'est l'arrêté du préfet qui interdit la manifestation le mot est impropre defe naa xam ngeen fi ma waxee le préfet ne peut pas et ne doit pas interdire la manifestation parce que demandé wuñ ko autorisation wu manifestation ñun dañ ko informer ci tenue wu manifestation est-ce que yéen ngi dégg fi ma waxee demandé wuñu autorisation wu def manifestation conformément aux dispositions des textes législatifs pertinents on l'a informé de la tenue d'une manifestation donc mënuñu notifier mënul interdire suñu manifestation mais li ci gën a yéeme mooy ñaari raison yi mu évoqué benn raison bi mooy menace de trouble à l'ordre public mais c'est énorme ci koo xam ni il y a une semaine organisé na le meeting bu rëy ci jàmm ak ci salaam qui a duré de 15 heures à 19 heures on n'a dépassé que de 36 minutes la manifestation pour vous dire à quel point nous étions nous conscients et tenus de respecter suñu kàddu parce que lu am solo la góor la mu wax rek a am solo on a dépassé de 36 minutes mais ba ñuy dem dafa tas ci jàmm ak salaam bi ñuy déclarer c'est la même chose la ñu fàttali commissaire de police ni ko c'est dans les mêmes conditions que nous tiendrons cette manifestation donc suñ nee ñu trouble à l'ordre public daf ñuy jaaxal mais surtout menace de trouble à l'ordre public kooku mooy première raison bi li ci reelu parce que nul n'est dupe dans ce pays xam nga dëkk bi moom dafa tuuti léegi c'est une petite case c'est un village loo fi njort jëmee ko sa noon rek am na ku ko wax ak ku ko déey wala mu xam ko procureur bi wax léegi yéen ñëpp suivre ngeen ko ku wax feeñ c'était pas innocent pour que première cause bi ñu affiché bi préfet affiché mooy menace de trouble à l'ordre public le procureur qui sort tout à l'heure et qui dit que notre manifestation de dimanche dernier de mercredi dernier était insurrectionnelle yéen ñëpp ko dégg je ne veux pas faire le commentaire de son texte ou de son exposé mais le mot c'est lui qui l'a lâché parce que moi je l'ai écouté et nous l'avons tous écouté il a parlé d'insurrection ce n'est pas innocent ce que vise l'État ce que visent certaines structures de l'État est net et clair. Qu'est-ce qu'il y avait d'insurrectionnel dans la manifestation du 7 nañ ñu ko wax du 8 qu'est-ce qu'il y avait d'insurrectionnel quand est-ce que l'ordre public a été menacé quand est-ce que la sécurité de l'État et de la nation et des citoyens a été menacée jamais dans cette manifestation et lors de cette manifestation mais xam nañ fi ñu jëm parce que leur cabinet occulte leur relais ont commencé à distiller des choses li procureur bi wax ci français bokkul ak li mu wax ci wolof xaw ma ndax déglu ngeen ko en français il a fait preuve de beaucoup plus de retenue que bi mu wax ci wolof nee na personne n'est intouchable lu mu fiy def si ak lan la fiy def ci waxtaan wi et que daañu topp ñëpp parce que la manifestation du 8 était insurrectionnelle dama ni xam nga lii raam ci ñag bi la jëm ñun nag duñu xaar ba mu egsi ci ñag bi dañ koy dogaatle jàmmaarloo ak moom aucun d'entre nous ici n'est dans un cadre dans un objectif d'insurrection nous sommes des citoyens qui usons de nos droits et qui manifestons
comme que feeñaguñu ñoom ñun ñoo ngi leen di xaar ñun xam nañ fi ñu jëm xam nañ li ñu bëgg a wax mais comme que ñemeeguñ ko wax duñ leen ko wax mais je veux que rek prendre l'opinion à témoin parce que nag ci leader yi kenn doo nga fi dëkk Casamance te muy Ousmane keneen di Ousmane vous avez compris ce que je veux dire donc dama bëgg ngeen disséquer ngeen déglu li procureur bi wax ngir tey xam nga ëllëg lañ jëm te li ci kanam rawu li bët loolu olof yi wax na moi je dis à l'opinion publique nationale et internationale que am na lu kenn dul nangu nag gis nga yëf ki am na lu kenn dul nangu et foo wëliise rek xam nañ fa nga jëm donc je veux que de ce point de vue ngeen jàppalu bu baax li ma leen wax tey parce que ci kanam lañ jëm donc menace à l'ordre public di première raison bi préfet bi wax taxawul jubul mais puisque la démarche était concertée pensée planifiée il y a une concomitance entre l'arrêté du gouverneur le communiqué du gouverneur la sortie du procureur et la décision du préfet dama bëgg ngeen link ñett yooyu aucun de ces faits n'est innocent aucun de ces faits n'est séparé de l'autre parce que waxu ëllëg la li ma leen di wax nii dama bëgg ngeen jàpp ko ñun dañuy doon ñoo xam dañ naan waxoon nañ ko xamoon nañ ko mais mani gaañi affaire bi du yomb de dama bëgg ñu xam ne li ñu bëgg ñoom du yomb mais c'est que dañ leen dul may sax mu nekk ñaareelu raison bi mu wax mooy dafa ni article 61 la ñu violé nan la ñuy violé article 61 application article 61 article 61 dama leen fàttali léegi le premier paragraphe générique l'article 61 concerne la campagne déguisée à travers les médias publics et les médias privés médias publics moom xam ngeen ni ñun jotuñu ci mënuñu ci jot de 2012 ak léegi moom kenn mënu leen gis fenn ñun mënuñu ci jot donc médias publics taxawul médias privés ñun xam nañ ne su campagne jotee ak pré campagne da ngaa fay da ngay fay koo fayul du la ñëw génneel donc egguñu fa et puis woowuñu kenn donc je veux que de ce point de vue aussi que sénégalais yi xam ne les arguties sont fallacieuses et que les arguments ne sont pas pertinents li ñu wax wékkuñu ko fen loolu moo tax tey bi ñu demee le commissaire de police qui est très gentil hein, vraiment soit dit pas en passant nous a notifié l'arrêté du préfet on l'a pas reçu et on l'a pas accusé réception parce que xam nga suñ lay notifié da nga war signer pour wane ni jot naa ni lii décision préfet bi policier commissaire sangam jox na ma ko dañu bañ signé wuñu notification bi jëluñu arrêté bi kooku dem bëgg Sénégal yëpp xam nga lu muy wunda mooy li ñu fas yéene daañ ko def ci kàttanu yàlla on maintient notre manifestation parce que base yi nga xam ni moom lañ ñu jox taxawul il y a aucune base légale bu fonder démarche préfet bi aucune menace de trouble à l'ordre public et violation de l'article L61 du code électoral ñaar yooyu la avancé bëgguma monopoliser parole bi lu yàgg mais li ma bëgg wax suñu mbokk askan wi mooy suba dañuy manifester ginnaaw suba dañuy manifester incha allah na ñëpp tase place de l'Obélisque dama bëgg nit ñi jàpp ko parce que liñ ñu wax taxawul du yoon wéeruwul ci yoon te taxawul fen moo tax nanguwuñ ko et nous continuons à appeler au rassemblement du vendredi
à la place de la nation, que nul n'en ignore. Parce que nag xam li bëgg a soof ci yëf ki xam nga mooy lan mënuñu nekk dans un pays et dans un régime où le pouvoir doit toujours se choisir ses adversaires affaire nag day bëgg a pangaañi am na lu kenn dul nangu ñaar am na. Je vous ai dit depuis le départ il n'y aura jamais de troisième je l'ai dit je le répète duñu ko nangu duñ ko seetaan duñ ko fekk te gars yi nag li mu leen wax dama bëgg ñu jàpp ko wax naa ko fi benn yoon dama bëgg ñu xam ni li mu leen jaral la ñu jaral ça c'est pas des paroles en l'air li mu leen jaral la ñu jaral et on se connaît nag dans ce pays. Alors donc je voulais vraiment que nit ñi xam askan wi que mënuñu nangu aujourd'hui des décisions sont prises leur applicabilité pose problème kenn mënuñu wax nan lañ koy defee soo nee damay kaas ñu ni dafay ñaxtu soo nee dama bëgg a dénoncer ñu ni dafay ñaxtu kenn ñaxtu fi kenn jaay fi dara ñiy jaay doole ngi nii di jaay doole di avancer mais gor nag am na foo xam ne su ngeen fa tolloo da koy jaral ba kanam gor soo koy bëmax di ko bëmax ba mu sës dafa am lu mu koy jaral. Alors donc je termine par là les bases yi ñu bëggee defee bulletin bi on refuse de nous les notifier pour ñu xam lan lañ ciy def les bases légales yi nga xam ni moom la préfet bi utiliser pour ni dafay interdire suñu man alors que amul droit interdire ko mënu ko interdire on lui a pas demandé d'autorisation on a déposé une information dama bëgg bu kenn di fàtte loi bi on lui a déposé une information à organiser une manifestation dañ la yëgal looy tàggaloo kii tàgguwuñ ko ñaanuñu ko dañ ko yëgal dama bëgg Sénégalais xam liy waral coow li ñaanuñu ko demandé wuñ ko autorisation dañ ko yëgal mënuñu tere donc tout le monde vendredi incha allah à l'obélisque je vous